happy birthday te damay souhaiter nak ku bax ku yaatu ku aduna bi yep beug ka nga xamantene heure bako way muuy la ka nga xamantene du gantu message doomu adama at limuy don star yep te star nga ken munu ko ban ci rew mi nga bokku dila ñaanal jamm ak nga wër aduna ndax wërati nga ko dila souhaiter soyez anniversaire nit ku bax nit ku dal nit ku mun social di dimbali ay doomu adama li nga def ci adina xejul ci video bi te dama bëgg mu yam 30 secondes souhaiter na la soyez anniversaire happy birthday to long vie à toi wali balago sek ñu ngi lay souhaiter bu bax borom ramdan ah yow ya ngay ram bi magati dan lima bëgg wax yep xejul ci video mais ñu ngi lay souhaiter soyez anniversaire happy birthday to you long vie à toi borom le 27 tay wali balago sek di nga dajé réew mi dé bra